nga ngërëm ñépp la naw saadix bi le yaa di murit waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw saadix bi le yaa sellu waxin waaw waaw taaru jëfin ndeysaan gëm sa sëriñ jawrin ji le yaa di murit waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw saadix bi le fonk gone waaw waaw wekku la mag ndeysaan jox ku ne cër yaa nangu dogal yaa di murit waaw am waaw nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw saadix bi le yow mbég nga saxoo waaw waaw ree nga sàlloo ndeysaan jàmm ci yow mbokk yi tey ñi ngi ñëw jàkkaarloo ki nga xam moom moo di Mariama Touré nekk coordinatrice bokk gis-gis fii ci département bu Mbacké soxna si ginnaaw bi ñu nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina sëñ Thierno maa ngi lay nuyu di la fay di nuyu sa cameraman bi Mbay ku ma xam la di xale bu yaru maa ngi koy nuyu di ko ziyaare di nuyu xalifatul am sëñ Muntakal Bachir di nuyu mboolem ku yeewoo ci département Mbacké bi. tey jamono ji lu wax ay di jàmbat gis nañ ki nga xam moom moo di seen leader ci politique seen kilifa ci politique mooy Pape Diop mu xëy def déclaration ne moom dem na pour jàppale ji ki nga xam moo di président Sall loolu bi nga ko yëgee nan nga ko dundee. waaw Thierno ginnaaw bi ma rafetloo sa invitation bi nga ma invité ci sa plateau bu yànj bi dama ciy kontaan di ko rafetlu waaye nag di kontaan tamit ci question bi nga xam ne moom nga tijjee ak man laaj ma ko muy décision bi nga xam ne suñu président Pape Diop jël na ko day décision boo xam ne képp ku xam fi réew mi toll xam situation réew mi fi mu toll bu ko sa kilifa jëlee dalaa sagal wax dëgg yàlla ñu ànd ceeg moom kontaan ci rafetlu ko ñaanal ko ci yàlla ci barke sëñ Touba mi nga xam ne jàmm rek la bëgg ci réew mi ak dal rek la bëgg ci réew mi ñu yombalal ko ba mu réussir ko incha allah. mu mel ne jamono ji bi ma ko jëlee ba léegi déclaration bëri na ay xeer yu commencé daal ci kawam boobu ba léegi ana lan nga ci wax. waa fii situation réew mi toll moom ay xeer moom yaakaar naa ni kenn dawatu ko te kenn bañatu ko ndax kenn ku ne la nga am moom ngay joxe. te réew mi léegi waajur yiy jur dañoo démissionné ci société bi seen doom yi yaratuñ leen lenn lañu am muy métier muy saaga ak xas ñu leen gën fuuf ndax ku liggéey lu sa baay liggéeyut def ci réew mi lu fi sa baay defut soo demee ba di ko saaga sa bopp ngay saaga sa baay ba la jur tegu la ci condition yu baax ba nga mer di saaga ku taxaw ci situation yu baax teg fa ak njabootam loolu perte la ci société bi. est-ce que décision bi moom Pape Diop bi mu koy jël yéen ñi nga xam ne yéen ay ñoñom waxtaan na ci ak yéen. waaw président Pape Diop lépp lu muy def ñun dañoo xam nga man damay ne maanaam politique kenn ku ne da nga am sa choix seet benn leader boo xam ne yaakaar nga ne li nga bëgg a liggéeyal sa réew mën nga koo jaarale ci moom ba atteindre sa objectif. kon su kooku soo ko xoolee ba mu doy la yaakaar naa ne volant bi moom moo ci nekk soo duggee toog ci biir oto bi chauffeur bi conduire yaakaar naa da nga koy bàyyi rek fu mu la yóbbu nga xam ne yaakaar ji nga am ci moom tant que demoo ba gis ne kii kat yaakaar ji ma amoon ne fa la war a yóbbu sama réew jàdd ko rek yaakaar naa ne lépp lu mu décidé mel na ni yow yaa ko décidé yow mi nekk ci biir parti bi. ñàkkee li nga xam moom moo di élection yi maanaam nërmeelu ci département Mbacké nan ngeen ko dundee ak durant campagne bi nan ngeen ko doon déroulé fii ci département Mbacké. waaw ni ñu doon déroulé ci campagne bi xam nga Mariama moom doonatul koo xamante ni bi nii dafa sañ élection ñëw mu tëdd këram doonatul tamit koo xam ne élection sañ naa ñëw te du ànd ak basam liggéey sama base laa dem consulter ànd ak ñoom wëlbatiku suñu xëyee dem def suñuy proximité may nuyu sama càmmiñ li ma doon àndal ci élection yi muy Cheikh Niang bu ngoonee ñu dem ànd ak suñu coordinateur électoral bi Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moo jiite woon liste dep attends dafa mel ne yéen bokk gis-gis ren li ngeen yokkal nërmeelu ki ngeen jiital Mame Mbaye Niang est-ce que Mame Mbaye Niang moom maanaam choix bi lan moo war ngeen choix. waaw Mame Mbaye Niang choix bi dañ koy rafetlu rek comme li ma la waxoon sànq bokk gis-gis kilifa gi président bi mooy président Pape Diop wax dëgg yàlla ñun li ñuy bëgg ak lépp décision bi moom borom parti bi moo koy jëlal boppam président Pape Diop ginnaaw bu mu xoolee Mame Mbaye Niang xam ne doomi dëkk bi la war naa mën a apporter dëkk bi dara mu def ko tête de liste nangu nañ ko ànd nañ ci ak moom dem nañ élection battre campagne waaye gis nga li fi jot a dox lépp te li ñu xañ élection yi nag umpul kenn
ndax suñu demee ba war a taxaw war a dem élection ñu jël benn stratégie boo xam ne ñoom ñi nga xam ne saagakat yi ñi nga xam ne moom amuñu choix kenn yaru leen jànguñu amuñu xam-xam kenn yaru leen société bi lekk ka leen sànni ci mbedd mi saaga ak wax ju ñaaw mooy seen xalifa général taxaw ci askan wi ne leen président Pape Diop président Macky Sall lay liggéeyal c'est faux du dëgg. est-ce que loolu xawute correspondant ak li xew. mënuñoo doon correspondant ndax li fi xew tey la xew xamuñu woon ne élection yi nii lay tëddee yàlla nag moom bu jàmm bi di programme fekk na programme yàlla paqueté na ko ba teg ko nee de côté loolu moo am bu ñu xamoon ne tey dinañ dem ba yëf yi demee nii yaakaar naa liñ ñu def duñ ñu ko def. mbir mi amuloon fóotum biir ci. man de li ma mën a xam mooy amul benn fóotum biir bi ñuy dem élection yaakaar naa président Pape Diop bu doon deal passé na foofu yooyu sax duñ ko xalaat bu ñuy wax maanaam damaa yërëm sénégalais yi nga xam ne taamootuñu di wax dëgg. te wax dëgg dafa noppale te neex tey jii ku leen ne woon dinañ dem ba situation élection yi toll fii ñu am soxla ci président Pape Diop lu ko may mooy yaram lu ko may mooy am kilifaam bañ nañ ko ba élection yi lii bettuñu ci suñu amutoon majorité assemblée tamit ñooy téye majorité bi li ko waral mooy président Pape Diop dafa ñëw tijjee si fii ay campagne am ñu ne dafa am xalifa bu nelaw ci bëgg gum bëgg Serigne Touba ak yar am gum am yar ak doon taalibe mu ñëw dugg ci kër kilifa diine yëpp tàmbalee ko ci Cheikh Mountakha Bachir ak sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadre sëriñam bi dem kilifa yëpp defal koy ñaan wan ko ne ñi ngi feddali seen kóllëre ci moom li ma gën a neex mooy seede bi ko sëñ Mountakha seedeloon sëñ Touba da koo nangul ne ko yow nattable wu ma ne murit saadiq nga yow président Pape Diop. ku ñëw loolu lay wax président Sall gis nañ li mu ko fi wax bàyyi leen yooyu ngeen def ci bopp. ku mu ko wax nag toppal suite bi. man de wax dëgg yàlla damaa xam ne man képp ku ma jàkkaar lool ngay wax bu ma xamee yow yan comportement ak ban éducation bu nekk ci yow da ci laay doog a xam sa wax engagé na ma wala engagé wu ma xam nga ku sa gimiñ di nàcc doo wax jàmm la ñu bëggoon mooy jàppoon nañ ne réew mi téye nañ ko poña nañ ko looloo leen njuuy mbas leen kon ñooñu moom dootuñu mën a wax jàmm décision bii président Pape Diop jël ñun ñii nga xam ne ñun ñoo nekk ci département Mbacké di responsable bokk gis-gis yow rek la engagé. ñëpp la engagé mboolem responsable dégg doo dégg ku ma démentir bu subaa mboolem responsable bu nekk ci département Mbacké ci sama kàddu man Mariama Touré d'accord nañ ci décision bi président Pape Diop jël rafetlu nañ ko te doo gis ku ma démentir. maa ngi leen di xaar ñooñu laataa may ñëw yaakaar naa boo ko gis-gis fi ne ñi fi nekk nii ñëpp dañoo nawlonte ñëpp benn classe lañ ñëpp a déggoo ku ci toog lii ma wax rek moom ngay wax kenn amuñu xaaj amuñu seen lu suñu président décidé ñun neex nañu. non man ku ma xam-xam nga ne dig moom maa ko mag yaakaar naa ni kenn ku ne gis na li fi jaar yëpp ci département bi ku ne xam na ni ba ma duggee ci politique ak tey dégg naa lu ne gis naa lu ne yaakaar naa nag fii ci département bi du ma fi lamb ci politique ndax ku ma xamatul nekkul ci département bi man maa choisir bokk gis-gis bëgg faa toog liggéeyal sama réew lu ñu ci fekk ñu jël lu ñu ci amul tamit liñ ci am doy nañu incha allah. kenn gisu leen da ngeen a duggoon ci ron taabali wala fu ngeen ndëxëñu woon. waaw liggéey nañ liggéey bu simple nag bu rafet ànd ko comme ni ko suñu président waxe woon ne moom li mu bëgg mooy ñu dem ànd ak coordinateur bi suñu xëyee dem def suñuy proximité def suñuy visite léeg-léeg ñu dem seeti suñu base suñu paree jël suñuy responsable ànd ak ñoom dem kër coordinateur Mame Mbaye Niang ànd ak moom def ay caravane. ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pape Diop lañu ko wax mu gëstu leen ñi nga xam ne yaakaar nañu ko sonal waaw loolu moom jërul ma di ko ci sonn yaakaar naa ne mag la xam na li koy xaar xam na fi mu jóge xam na fi mu agsi la ko ca war moom awma benn conseil bu ma ko ciy jox lu mu ci def rek dinañ ci ànd ak moom li ci des mooy ñii nga xam ne dañ leen a yarul ñu xamadi loolu yabaate ba lu leen ci fekk leen ci xamuñu woon ne président Pape Diop tey dinañ dem ba bennam bii barkeel ab yara ko may ak teggin. Mariama daa mel da nga am ay ranki ñi ñooy commencé di kii. non xam nga nit ñu def ci élection yi diaboliser ñook askan wi taxaw sosal ñu ci kanamu askan wi wëlbatiku waat nag yor seen saaga yi def ko seen arme ne képp ku àndut ak ñoom dañuy toog di la xaxar ak di la saaga dañ leen a bëgg a wan ne loolu c'est faux
xam nga ne réew mi président Pape Diop du yor almet di ko taal muy tàkk xalaatu ko koo xam ne bi nga amee 25 ans nga commencé liggéeyal sa réew yor li nga yor mu lew la doom nga di ko investir ci Sénégal président Pape Diop Sénégal la ko yoreel njukkal waaye moom wàccoo nag waa Sénégal lu mu war a def ci Sénégal def na ko moom kese mooy politicien bi nga xam ne dafa liggéey ba am alalam mu lew ko doom mu di ko def ci Sénégal ba agsi fii tey ci politique kon tey su demee ba tànn décision amul kenn koo xam ne mën ngaa taxaw te koo jël décision bi mu bëgg a jël li ci topp nag moom ma leen xamal ne ñi ngi doog a door nag amaguñu woon wax amaguñu woon seen tontu ñi ngi koy doog a am xamaguñu ëllëgi bokk gis-gis ci lan la jëm liñ ñu njëkkat liñ ñu tegal daal mooy président Pape Diop 82 la ak 82 yaakaar naa ñoo ex aequo benn voix am bi benn siège am bii nga xam ne moo yëngal jamono moo barkeel moom la ñaan yu baax yëpp dajaloo ndax bettu ma man leeroon na ma ne bu ñu amul majorité assemblée du ñu am défaite barke alxuraan man loolu leeroon na ma li ñaanal liste président Pape Diop bii ren nii rek la liste bi waroon a demee Seedes Mbay nag dàgga résultat bi wane na ko benn député bu barkeel ma di ko delluwaat di waxaat nit ñi ne leen benn jëf bu barkeel bu tege ci yoon moo gën junni boo xam ne barkeelu te tey loolu preuve la ci exemplaire la ci exemple yi Sénégal yi ma bëgg a teg ñu xam ne lépp lu di waay di wut xamal ne bëri la barkeel mooy li ko gën opposition bii xew ñu di ko wax opposition phénomène nañu delloo ci seen xel yi xale yi ñuy saagaloo xale yii ñuy xeexloo xale yii ñuy deeloo ñoom ñooy responsable bi nañu yar xale yi delloo si leen ci ay valeur président Pape Diop demul rejoindre Macky Sall président Pape Diop 10 ans mi ngi ci opposition tey 2 ans moo fi desee régime bii su jugee dem daa xam ne bëggul ensemble ñu ne ña ngay xeex indi nañ fa budget war koo voté ñu ne dañ koy bloqué duñ ko voté coow loolu xeex boobu xiiroo boobu moom la apaisé rek moo tax mu dem jël siège am jox ko président Macky Sall. Macky Sall foofu la ñuy jeexale waxoon na fi ne Gloria ñëwagul gars yi xëy nañ def ay photo de naan Gloria. waaye Gloria moom ba mu ko waxee moom primé na amatul ci marché bi Gloria moom waxam tëj nañ page am fi ñu toll nii ñu toll ku ne xam na ni kuy rejoindre APR dangaa bëgg a liggéeyal sa réew 18 mois yi man damaa dem ci kilifa gu baax ñu koy wax sëñ Abim sëñ Moustapha Thiaw te su ma juumul ñu baal ma yaakaar naa ci màggal Daaru Salaam gii bi ñu demee président Pape Diop yónni ñu dafa wax ne moom li mu bëgg ci Sénégal te déggaat naa beneen kilifa gu ko wax mooy ñëpp wéer ngànnaay ñëpp àndandoo jël Sénégal sauver ko ci fii mu toll ànd liggéey amul opposition amul pouvoir yaakaar naa foofu lañ toll tey ci 18 mois yi nga xam ne nee nañ moo fi dese régime bii fi nekk incha allah bu jeexalee ñu ñaan yàlla réew mi ki ko apaisé ki téewoon dëgëre réew mi wàccee niveau bi mooy président Pape Diop ma di ko nuyu di ko ziyaare di nuyu mboolem kilifa diine di nuyu nag mboolem responsable yi nekk ci département bi nga xam ne tey ñoom ñoo bëggal seen bopp Mariama ñoom ñoo yëkkati Mariama yëkkati seen voix tënk ko def ko benn kàddu jox ma ko ma di leen ko waxal fu waay nekk ci bokk gis-gis rek rafetlu nga décision président Pape Diop bi mu jël